mbokk yi daa am benn gént bu ma gént barki dem ma yeew wax ko sama soxna mooy ki nga xam ne moo jiite réew mii ñu jox ko te yàlla suñu borom moo ko jox ndax moo yor nguur ñu ñaan suñu borom mu dëgëral ko. li tax may net li gént gi damay sàkku yéen ñëpp ku mën a ñaanal nga ñaanal ko suñu borom dëgëral ko musal ko ci pexe musal ko ci tamit addina beeg ñi fi nekk te am doole ak ni ñu mën a gàllankoore njiitu réew ci pexe bu nekk yàlla musal ko ci pexe ñooña. gént gu xoromu la nag laajuma firi bi waaye dama koy partagé yéen rek waaye maa gént mu dawal benn oto bi nag moom doo nga ci nekk ab L200 bu weex la ñu ngi takk ay buum ci gannaaw maanaam oto bi taxu koo kii noonu daal taxu koo bees noonu daal mais nag màggatul nag ñu nuyoo mu ne ma dama bëgg nga boole maag ñoo xam ne wóor na ma ne ñii duñ ma wor loolu la ma wax après man ma citeel ko ñaari nit ñoo xam ne